te yoon bu baax boobu moom président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi nga xam ne man moom laa jiite ci yoon bu baax boobu la ñu fas yéene teg Sénégal. moo tax damay wax am solo parce que ñun rek mënuñu ko mën nañoo am gis-gis bi am yéene waaye askan wala li ëpp ci askan bi damay yàgg wax une masse critique bu ñu bokkul ak ñun gis-gis boobu dafa fas yéene ci ànd ak ñun dina jafe moo tax tey naa waxtaan ak yéen ci ñetti tomb